asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tedd li ngeen di seen fii mooy jumaay sëñ Mouhamadul Mansour fa tabarakallahu gis ngeen liggéey bu mucc ayib bi mu ko def bàyyil ko fii nag jullit yi si Malick kenn du moom lële nag ci ndeyjooru jumaa ji ngeen di seen nii mooy këram gi nga xam ne moo nekk ci Géejawaay Golf Nord ci la daan dalal ndeysaan gan ñëpp si Malick yenn ñu ko yàlla fayal moo tax ñu defal leen vidéo panorama bi ki ko gis vidéo bi rek na ñaanal Cheikh Mouhamadul Mansour si radiallahu taala anhu yàlla yokk leeram te taas ci barkeem jumaa ji mën naa jël lépp junniy nit gis ngeen esplanade bi yëpp ay doomu aadama ñoo fay jullee gis nga ko liggéey bu rafet bi mu ko def fa tabarakallah kon defar na fu njaboot gi nekk waaye defar na moom si Mouhamadul Mansour fu jaamu yàlla yi nekk si Malick jërëjëf. fan yii rek wan nañ leen benn vidéo boo xam ne ci esplanade jumaay si Mouhamadul Mansour bi nekk ci Golf Nord yan nañu ko yàlla fayal biir gaa ngi nii nag waaw gis ngeen bois yële ngeen gis ndeysaan moom moo ko commandé woon moo ko waxoon jëwrinam ji Hadji Baydi Gueye Mansour moom yi na ko ñëpp ñaanal Hadji Baydi Gueye sëñ Mansour ni ko dama xool jumaa yi Maroc ji fi jigéen ñi nekk ñu defal ko ay bois yi rafet defal ma ko suma jumaa ji ma ne ko kay si biir jumaa jaa ngi nii lii ngeen di gis mën na jël junniy nit ba ci biti yëpp dafay fees te lépp Cheikh Mouhamadul Mansour si gis nga ko ni mu bëggee lu rafet moo ko def nee na du ma defar sama kër ba mu ne boy ma bàyyi néegu yàlla bi waaye si Malick ni nga def néegu yàlla bi kenn mësu koo gis gis nga làmp yi yëpp ndeysaan ak bibliothèque bi minbar bi gis ngeen ko lii lépp Cheikh Mouhamadul Mansour moo ko liggéey bàyyi ko fi képp ko gis vidéo bi ak fu mën a àgg ci àddina na ñaanal Cheikh Mouhamadul Mansour yàlla yokk leeram bu baax te taas ni ci barkeem jumaa jaa ngi nii ngeen di gis macha allah lii lépp Cheikh Mouhamadul Mansour si radiallahu anhu moo ko liggéey bàyyi ko fi macha allah poto yi ngeen di gis yëpp marbre la fii ci Golf Nord la nekk ci buntu këram gi ndeysaan si Malick yal nañu ko yàlla fayal Cheikh Mouhamadul Mansour kenn du moom jërë ngeen jëf